muné amna tour bo xamni ñepp d'accord nañ tour bobu kenn rek moko jago muné tour bobu moy Allah di ismu zat di touru yalla ñu sant yalla momu yalla mayen nañu ñu fekke daw Boubacar Aboubacar fekke won nañ daw fekke wat ren ñun ñepp nañ and sant yalla li fi xew bari na de amna ku ngeen lim legi ni ci mbolo mi la nekkon daw ren neeku fi bu neexon yalla ñun ñepp kenn du fi nek kon bu ñu yalla may ñu fekke daw fekke ren ñun ñepp nañ and sant yalla motax ben mak day wax ni ñettangi ku ci mucc lo sant yalla xébal néna ku ñu takul bo yob la hôpital santal serigne cheikh néna xana xamoni ma dem teñew alalu jambur la néna nit bu taggo wa kërëm ni len ma ngi dem teñew mu ngi jëfëndiko yi fi jambur yalla ko mom bari na ko xamanteni bam ne wa kërëm ma ngi dem bi mi ñibbi auto ambulance ko yobbu kon nak jambi buñ ko takkalu bo yobul ko hôpital na sante waye buñ ko takkalu bo rit yobul ko prison na sante waye buñ ko takkul bu mu deug rit jëbul ko fi ci mudo ki na sante ñu sante yalla momu julli ci soppem ba sayyidina muhammad dañuy wax ni bu ne sayyidina muhammad ni ñepp ni sallallahu alayhi wa sallam mang koy wax legi fi ma joge makki dafa am ku ñu wax cheikh soukayriz neena mahabbatul mustafa fil halq wajibatun haqlan wa naqlan alayhim baynama shahida neena xana xamone ni bëgg yoonte bi wajib la ci minde fi kenn ku ne ci ñun neena bu fekke am nga xel ta na taxé li nga xamni bëgg yoonte bi farata la ñu ñaan rek le seyle hadji malik ñaan ne yalla bu salatu ak salam di den di dal ci kaw sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu nuyu bu baaxa baax suñu way juri nga xamni ñoo taral jotay bi serigne babacar sidan na wax ni jotay yi magi kasse man babacar si dalul samam xel jotay yi xalé yi kasse man babacar si dalul samam xel waye jotay yi mag ak jotay yi xalé man babacar si mo dal samam xel ñu ne ko lutax mu ni mag ñay xalaat xalé yi jëf mu ni bu xalé yi nare def fi xalé lañ sooralé mag ni kon ñu nuyu leen baaxa baax suñu wayjur yi nga xamanteni ñoo fi nek rawati na ñi nga xamanteni ñoo nek ci juma ji mais ni juma grand ties mom fu leen njabot toubay ndia sa gis rek symbole lañ ci ñun ñi ngi leen di nuyu di leen jox seen waccu way di nuyu bu baaxa baax it suñu mbokk yi nga xamni ño organiser li buñ ci tuddé élage tudd ci Boubacar rek ñu yobale ñepp niko suñu mbokk mi waxé légui rek mi ngi togn mbayé ni waye xamna ni mbayé ni mom ño gëna ñëmé ko sambé ni ño ko gëna ñu wadé ni ño ko gëna ñëmé touré touré yi lañu wax ni genn ko lo gudna waye fo ci dal borom yekku kon buñu nuyu élage ni ak Boubacar rek yobale nañ ñepp nuyu suñu mak mara mbay mom itam buñu ko nuyo rek mu yobale ñepp sam ñu ngi lay nuyu rafet na lol yalna yalla yaata dënd bi barke yent bi sallallahu alayhi wasallam fa yalla agale ñu mak yalna la fa yalla agale mak ñi dañuy wax nak lu way fulal falu ca lu way fulal falu ca yalna na ci yalla jappale nuyu bu baaxa baax it ñi doon tag yent bi ku degg ni baat bi waxe nga xamni mënuñu ko makki fiñ joge sa benno gogu legi mi ngi commencé yaqku parce que bati parce que media yi ñoy indi lolu nga invité tay kenn mu wax lo xamanteni day xassru ñu jambur nga xey wo kenen ki lolu moy tontul ta lolu nak divergence lay indi ci kër yi ta nak nañu xam len serigne touba neena man cheikhul khadim aw ma xarit bop alaaj may ci kaw suuf li may wax ni so su mako de serigne touba mo wax ni wama taqastu qalilan kunt a'rifuhu illa ja'altuka fa'al kullu bi rutbin neena xarit buma am dina alaaj may tek sa kaw wa dama njabor serigne touba warna taxu ci tele di xass njabor sayyid hadji malik sayyid hadji malik wax ni ak turqu kulluha ila ar-rahmani musilatul muslikatun ya jani neena yon yeb ben mission la am mo yobul ci yalla bo ci teta selal ak mu agale la xam nga li fi ne moy lan moy mourid bi na gor gor ba bu serigne muntaxa ñew du changer togin lolou moy l'essentiel
waye tok di parparlo amul ndariñ da ngay gor gor ba bu sa serigne ne teul do sans togin tidiane bi neena gis na ci téré seydou hadj malik wax ni ko xass serigne touba rek bokko ci man lol neexna deug seydou hadj malik bin na téré bo xamanteni lim ci xass moy lim ci wax moy kuy xass nitu yalla te serigne touba nitu yalla la xam nga li am solo moy man mourid la ne ci cogne bi na gor goru ba kuma gis rek xelam lim ci serigne touba man tidiane la nek ci cogne bi na gor goru ba kuma gis rek xelam lim ci seydou hadj malik waye fuñ la fek yaangi xassu tidiane te ken nawla fuñ la fek yaangi xassu mourid te ken nawla lolu amul ndariñ te nak li am ba dess moy ku xassu mourid xass nga sene ndey war sene baye mo am de ku xassu tidiane nit xass nga sene ndey war sene baye man mi sama neng nday ay mourid lañu ta ñepp xam nañ keur baye ndiasse gëmuñu ku dul seydou hadj malik ak njabotam boubakar ak ne mom ak ki ñoo bok nday ak baye deng neena boubakar tidiane la abdou mi di mourid te mom mi mo len jur kon boubakar bu xasse mourid xasna magam abdou bu xasse tidiane xasna rakam xam nga li fi am solo moy xol asaman jart bu xante kenn ku ne ci ñun na nga gor gor bal sa serigne don ray bopam bu ko jëf mais serigne touba bin na ci téré ya ayhel sibian neena ndaw ñi ma ngi len di denk len bu len xënt len lu jup bu len sakku lu lu jup nak motax ndaw lo gis muy def ak njubadi bokku ci njabot serigne touba serigne touba mako wax de neena yeen ndaw ñi bu len sakku lu lu jup kon ndaw lo gis muy sakku len lu jup rek bokku ci njabot serigne touba té nak gis nga néna na ngeen moytu liñ wax majalisa shakawa moy jotay bo xamanteni amul ben ndariñ lolu amul sens gis nga nit li anglais di wax ni lost time is never found again le temps perdu ne se rattrapera jamais gis nga ndaw war nga gor gor ba fo tok rek na fa yalla néna yoyent bi néna ak lu bax néna gis nga mag ñepp lo taxo ñi son hélas kuy rotenu pan sa bop taxul dama ni kuy rotenu pan sa bop taxul ñun ndaw ñi nak nañu gor gorlu te ben lettre lañuy jang rek lettre bo xamni jeureuf serigne cheikh moko yobal te ndaw ñi lettre bobu lañuy jang juroomi beuy rek ndaw ñi kenn ku ne jël sa wal serigne cheikh neena parce que serigne cheikh missionnaire la won waxam jamono boko tek rek da nga nan xana jamono bi la ko bind serigne cheikh dafa wax ni ya ayyuhal awladu e yen ndaw ñi inna sumuwakum seen yeketiku yasdaru bil ikhlas wal insaf neena bu ngeen bëgge yeketiku saxo len ñaar bil ikhlas selal wal insaf ak manu kon gor gi ñu ndaw ñi nañu selal lu ñuy jëf rek na yalla kessa tax barki dem dama ko wax kuy sédde le café suñu koñ mu ne ma joxe dara ci café gi no gisé café gi man ko amna solo de waye def len ko khalisatan lillahi man ko xam nga moy lan foy joxe café bo waxtu julli jot dagal lepp nga dem julli ji man ko parce que sa serigne touba bin ci tassatu siar ni ki lu julli bul bokk ak ñoo ñam mais nit ñi xamuñ ko nonu da ngay gis ko xamanteni day joxe café deg Allahu akbar ta xana xamul li ñeek ci ñun moy Allahu akbar bo juddo ñuy def wol imam mu nodu fi leqam fi xam nga luñ bëgg fo déggé Allahu akbar takal ko sa sagorim julli ji kon lepp loy def rek lolo ko upp ndariñ ñi ni kon bil ikhlas ci selal ndaw na selal loy def rek na yalla kessa tax waye loy jefit na rafet wal insaf ak manu ndaw day manu gis nga serigne cheikh dañu jangal jang bu am solo barki tay biñu and leg ci auto bi dama wax leg ki ñu waxtan ba tuddu am ko waxon wax ju ñaaw wax ko cheikhuna tidiane am ko ne ma yow degguma la nga tontu maniko dama jangul seydou hadj malik wax xamul seydou hadj malik wax neena yow mi njabo cheikhuna tidiane sa yo xey degg ñu xass cheikhuna tidiane rek na nga muñ ñun ko mawdo tax mu ni parce que cheikhuna tidiane mo wax ni ayyuhal muhridu anna inna ihradaka minna law arnaka ja'na kulluma fika yurina cheikh neena ko gis munuma digere man cheikh yalla ko beugul
ne ta ko yalla bëggul ak yoonte bi man cheikh na ti yalla kok luma ko doye elage motax amna lo xamanteni cheikh na ti yalla ko jert kaas neena ko gis munuma digere man cheikh neena bu len kaas kok yalla ko bëggul ku yalla bëggul yoonte bëggula man cheikh na ti yalla luma lay doye xam nga luy waral qazaate ñaka manu serigne cheikh da ko laaj ni ko damay laaj alaaji malik serigne touba ko raw ci manom mu ne dama juddou fekk le ñu wër garb te fekk xomu ku ñëk départ xola manu gog rek dama juddou fekk le ñu wër garab gi xomu ku ñëk départ yeen say nga gis ko xamni li fanon ci bopam mu saña taxaw waat ni di waraw te fo déggé di waraw rek nako borom xam xam mi wax mais yow li fanon sa bop yow xamo ben araf nga taxaw di waat ni di waraw lol amul njariñ kon ñun nañu manu serigne cheikh neena yes daud bi ikhlas wal insaf ak manu muni usikum bi salasatin min sha'naha tas'iru sayrukum ila al ahdaf muni ñetti ila len dink usikum bi ta ak dubin ne lu ngeen yar rek xeb li ni ndaw ñi gis nga yar nak tumuran kena ta emmanuel kant dafa wax ni l'education transforme l'animalité en humanité neena yar moy li di nit ci nit animosité ba fu mu jëfé rek ni ñëpp ni alhamdullilah mais yar gogu bu nekkul ci yow fo jëfé rek ni accam waye serigne cheikh neena kon ma ngi deg ngeen yaru mo serigne hadj mari wax na ni wan nasu yahtafiru bil mali wan nasabi wa nahnu naftakhiru bil ilmi wal adabi serigne hadj mari neena sama ngebot bu nit ñi dé pokra alak askan neena gorgolu ba pokare xam xam ak yar ñu ko mo lutax mo ni pass sayyid ali mo wax ni laysa yatim allazi had mata waliduhu innal yatima yatimul ilm wal adab xana xam jirim diko ñak nday mak bayam sayyidna ali ne jirim moy ki ñak nday mak bayam mo ra sayyid hadj malik wax ni sama njabot nañu gor goru ci yar serigne cheikh wax nak bita ak dubin ci teggin dafa am ben xale bi da jang alquran bani ar ñu dugg ci gal gi di voyage biñuy voyage gaay joxe jukki alquran nañ ko tass pour sauver gal gi ñu jox xalé bi tey commencé neexal li tajwid ñu jox pa bi gantal ni jangum alquran de bayam tey kurus gi xalé bi tourné xol pa bi ni ko mak mutol ni yow dem ba be jaw jango alquran ya sank saxaju dund waye mak du yalla waye yag nak yalla motax mak boko toroxale fi ci adna la lay duma ñu wax ni mag mi ngi téé kursam ni ték rek gal gi dem ba ci digg bi rek dal ci ben xër daari xar neké mag mi wakam la dëkk té daan bok ci concours ngor dakar mag mi fi rek man ci mas ci gattal mag mi mom li gal gi xalxal ni ñu yuuxu mag mi xalé bi lay sét ni ko sama dom mu ñu ko labbay ka mu ñu ko ba mën nga fey mu ñu ko dédét mu ñu ko xam nga man janguma alcorane sank sama xaju dund yow nak jango fey sék dund nga sank dal di fey bay fa xalé mu dé xam nga moy lan moy lo bari xam xam bari xam xam bu ko yar lalul amul njariñ motax muni kon bita addubin wa tafakkurin ak di xalat ndaw day xalat yeen say nga gis ku jëf da nga nane ki malala mo jëf motax amna lo xamanteni mën ta ñak bita fakkurin wa ta'ammuqin ak gestu mo ra gis nga ndaw da nga wara jangi bo jangu rek ñu nax la bo dul xalatit ñu trompé la motax xam xama xel dama ko laaj kéro conférence bu mo doon def sam may laaj xam xama xel ko upp njariñ xam xama xel kan mo gëna tedd ha xel gëna tedd da ngeen déglu mané tel histoire bi ñom ñaan ñoo leen xulo li may wax sama mak momako jangal cheikh tidiane bay mi tafsir fi cheikh monima ilmul alim wa aqlul ha'il ikhtalafa man zal ladhi minhumma qad ahraja ash-sharafa fal ilm khala ana ahratu hayatuhu wal aql qana ana rahmanu bi urifa wa fa afsaqa al ilm ifsaqan wa qala lahu bi ayna allah fi furqanihi tasafa fa bana lil aql anna al ilm sayyiduhu fa qabala al aql rasul al ilm wa sharafa mune xam xama xel ñu lu xulo xam nga ñom ñaar luñu doon xulo ana kanti ñom ñaar mo gëna tedd
nena xam xam ne ko man la de xel ne ko d'accorduma ndax ana bi urifa arrahman ci man xel ci lañuy xamé yalla biko xam xel waxé lolou xam xam ne ko ah bi ayna allah fi furqanihi tasafa ana kan ci mak yow la yalla jël melokanam ci alquran munuko yow biko xam xam waxé lolou xel dal di d'accord niko kon ya gëna tedd ndax yalla gëna tedd lepp ku yalla jël melokanam rek ya gëna tedd xam xam dal di xel dal di jël xam xam dal di koy foon niko nanguna ya ma gëna tedd mais xolal li yalla defal xel ci nangu gogu xana xamone ku nangu rek yalla yëkëti la bo amé xam xam ta amo xel ci pex rek ngay dox bari na ko xamanteni loolu lañu tuddé en français la rhétorique l'art de convaincre sans avoir raison amna ko xamanteni mën na tok ratatati fi ba suba nga nan waxam ji garalu mais amul dalil lamagne may neex mom lañu tuddé la rhétorique ta jamono bi nak lolo fi bari da ngay gis ko xamanteni xelam rek lay waxé de dina wax ba ëlum nit ñi ta lamay wax te ko ci xam xam te ko ci dara nak lolu lañu tuddé la rhétorique waye xol xam xel nak bo amé xam xam bo amé xel ta amo xam xam rhétorique nga waxé bo amé xam xam bo amé xel bo amé xam xam ta amo xel nit ñi lay jariño moy dof bi nek ci mbéd bi da fekk ñepp tok mu ni aduna du kër dé ñepp yuxu mu xaqata dem yoonam manam xam xamam ci la nit ñi jariñu motax xam xam jeun la wo xamanteni xel mo koy nap muni kon bi ta'addubin wa tafakkurin wa ta'ammuqin fil bahth kal aslaf muni nak fal mar'u bil fawda yuzillu qayatuhu wa yubaddilu islaq bil itlaq neena xana xamul dund anarchique day yak sa dund anarchie day yak sa dund xam nga anarchie moy lan luma neex def luma neex wax tay jeune neena gor gor lim wax sank ne demal nga outil xam xam outil yar tay xalat waye mo gën nan luma neex damay def luma neex damay wax serigne cheikh neena xam nga li ñaar yi lay jural moy elas dalay romb aljuma yor kurusam di dem juma nga ni xolo boy ni ñu waane rek boy bi neexuma lan motax boy bi neexu la xawma dal dafa waane mu ne xam nga lolu moy lan moy da ngay bañ nit te do def dara ne da ngay bañ nit te do def dara neena xam nga lolu lu koy waral moy ku asalo dundum mu ni parce que sen dund nak sadal ama wal jahl fi awsatikum innal ama wal jahl sharru jafaf neena sen generation bi ñaara ko dominé moy reer ak ngeulem légui ndaw ñi dañoo perdre repère gis na ko ñu invité ci télé bi Boubacar gis na ko ñu invité ci télé bi mu watu ben wat wat yi yépp baye digg bi kiko invité ni ko wa sawat bi lan la mu ni dama gis Sadio Mané watu ko rek mo watu ko lolu moy perdre repère xana xamone dabala amna borom téré wax dabala dafa am ñaari doomi Jaafar waxuma Jaafar juuna xayni dafa am benen Jaafar ñaari doom yo xamanteni ay say say lañu won dañu yare di ko won lol ño wato ñaari wat yoy nit ñi xamé leen ko moy dabala légui da ngay sax ku dugg ci bir juma watu ko te gis na ci hadith nak xoma wër na am wërul waye kam ko won neena hadithun sharifun yoonent bi ni maangi ter al qaza'i ñun ko ya rasulullah qaza'i moy lan mu ni wat li bay li kon bari na ñun ñukoy def ñi ngi def lo xamanteni yoonent bi da ko téré waye xamuñu ko parce que ñun ñi ëpp ci ñun mod rek lañu top mod rek lañu top gis nga lelatul hadri bi buñ ko organiser ba deun te jikko yi defarul amul njariñ legi nak senegal xam nga lu fi ne bakare garaman aram lo kuma ci am nit ñi sara xolle yoonent bi doxlo na mbeutima waxlo na garab ga waxna nangam nit ñepp yu ko joxe sen xaliss oustad toj nafa mané jamono tabax lañu tollu ku toj do nit dama ne jamono tabax jikko yi lañu tollu parce que legi nit ñi kenn xamatul ñu rôle kenn nak amatul horma amatul dara da nga nan gis ñun bi ñi gëna nek tout tank bo defé nak su dul non ci mbéd ki mën na ni ki fum dekk du sax xol fum dekk bok day teug sa nop faj la ba paré ni fum dekk ñun ko kër bay ñiass mu japp sa nop yobul bo ñëwé sa wayjur tégal la ci door ñom non la na éduqué mais lég koko def ciabi fété la ginnaw jamono yaqku motax buñ togaté ci jotay yi buñ togaté ci jotay yi nañi profito dama tok ben way ben conférence som ñi nga fa ñom mawdo ñi bima accé am ko ni ma jugal gam man ko señ bi ma laaj de mu ni ma man ko suma toge no may tudd mu ni ma oustad adi
man ko suma jugge numay tuddu ma oustad Ali man ko bayima ma tok te tuddu oustad Ali man ko xam nga la bëgg yoonte fi mu jaar ba am limu am ma wax leen ko mo gën nan yoonte bi doxlo na meuti mak deg nañ ko ba tay ta pourtant lo ci téré la nek yoonte bi dafa jaar fi mu dafa am fu mu jaar ba am limu am yalla ko faral de mais da jaar fi mu jaar ba am limu am nañu gëss lool xol fi yoonte bi jaar ba am limu am ñu gor gorlu serigne massour borom daara ji neena nuru leen gaay pour gaay bay leen xel né da ngeen di nuru nuru gaay gaay bay leen xel lolou mo am solo mais ñun ndaw ñi perd nañ repère légui xama ko suñu repère da ngeen ben boy tak ben chaîne ni farama ren dama ni da ngay gis xalé tak chaîne wala mu solti setam mom li fierté mom mom néna man je suis farama ren xamu soñu lool mais xama kenn ku ne xam nga lo war ray sa bop moy man julit da man nangam la di roy lo xamantene lu bax la motax boy yep perdre perdre leg ñom ñep ku ci jëf rek nga ni accam serigne cheikh nak lool la non bañ mu dal ñu motax mu bind lettre bi kon nañu gëna gor gor ba xam fi ñu tek suñu tank dañuy ñaan rek yalla na yalla may ñu deg ak top buñu yalla may di top yalla na yalla may ñu jëfé ñu fexé na ba kenn ku ne ci ñun nga nam sa bop ci bëgg yoonte bi dama ni wallahi serigne hadj mané na ëlëk ci ngeen di xamni bëgg yoonte bi mo am jariñ motax kenn ku ne ci ñun al-haqiya amli siwa al-mahabati wa tazimi wa zeng li wax ni dama ni xam ngeen serigne hadj mané fi ma joggé légui néna sénégal gi buñ ko don jaay 100 francs limay ndawlaw Alhadj Mari am ci walam rew mi ñu nek la wax buñ ko jaayoon 100 francs limay tuti tuti Seydou Hadj Mari jot walam dama tok am ku ni man leen fajar timis jakay di rir hadratu juma Alhadj rir Senegal loxom am astibir lu ko moy gal gi do tul fay man leen lol du way fanatique hadith yonti bi la hadith la wax elage yonti mo wax ci hadith ni adnu tukki muk tank nit ñangi nan la ilaha illa allah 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 man ta juma yoy nak senegal kiko fi instru moy seydou hadj malik xamé lu alhadj malik mom wax néna man mawdo sama jëf liko gayep nawé man mawdo yaakaruma jëfi né jëfi yaakaruma ko dé ñun ko mawdo lo yaakar mu ne xam nga luma yaakar bëgg yoonte bi rek bëgg yoonte bi rek la yaakar top ci yoonte bi womatu jëm ci mom la yaakar motax xana xamone yoonte la yalla defal kuko bëgg téxé kuko wañ torox xamato ma canaliser sama fima daane la fofu nit ñi bo xolé señ ciofé ci yoonte bi dess na légui te bëgg yoonte bi farata la dé gis nga ëlëk sa yaay lim lay bëgg bëgg dang koy jup muy daw sa borom kër lim koy bëgg bëgg dang koy jup muy daw sa soxna lim koy bëgg bëgg dang koy jup muy daw néna bis bobu kenn rek mo fay ramwaté moy sayyidina muhammad fa amalukum habat cha deng wa da'at juhudukum wa istum hayatal mutadin bi hasrati nena seni pexe sankuna nena seni pexe sankuna seni choono yakuna te nena yene ngi dund di ñaawal ci ay dekkelo lu ci top antum musifuna bi bayit bi laa soxla woon fa antum musiuna bi wa bidinihi falal nittum fawzan ala suiniyati denga mara nena fa antum musiuna bihi
wabi dinihi fala liltumu fawzan ala su'iniyati bayt bi yema yitel nak neena yene ngi ñaawal demale ci yoonte bi yamule ci de nge ñaawal demale ci dina yoonte bi waye fala liltumu fawzan ala su'iniyati du ngeen am ndam muk ndax yene bu ñaaw ablay degul fi ne du ngeen am ndam muk ndax yene bu ñaaw ñu wax ni bour bi dafa japp ñaari jam pour woné ni kuy yene nit rek na yene bi rafet bour bi dafa japp ñaari jam bim leen jappé mu tej leen fukki at bim leen tejé fukki at mu gracier leen waye bim leen di libérer mu ni fukki at kat ku fi ligéyone diga am dara comme bal na leen ngeen dem bala ma leena bayyi il faut ma neexal leen mu ni kenn ki da ngay dugg ci bir neeg bi bo fa duggé nga tibeur sa way xam nga lu nekk ci neeg bi bo duggé ci neeg bi amna saaku xaaliss saaku xeer nga dugg ci benen neeg bi amna saaku xaaliss saaku xeer mu ni kenn ki bo duggé tibeur sa way mu ni kenn ki bo duggé tibeur sa way kenn ko ne yor na mbuus nak kenn ki te mbuusam ni sa way sumay xol damay xel leer ma ni fe mu nekk xeer limay tibeul waye xaar rek suma tibeulé xeer rek ma tibeul ko xeer da tibbu ci xeer ba saaku bi fess kenn ki momi tam ni ah sa way xamna da naqari dret rek waye xol bi dara neew ci waye xamna ni fe mu nekk xaaris limay tibeul waye xaar may tam ma tibeul ko ci xaaris duma gëna goré tibbu ñu tibbu ñom ñaar ñepp ba genn ci buntu bi bur bi ne kenn ku ne tibbu nga mu ni waw mu ne ku ne tibbu dem ak la nga tibbu waji dar bopam kene ko mom xamul mi nga and ak conscience tranquille xam nga lol moy lan moy kenn ku ne ci ñun lu yene sa bop rek nu ko yene sa morom gis nga yene ne rafet xana xamoni sayyidina ali neena pour ce julit wer il faut ngay nang dogal yalla yi dama ne yow mara yalla may nako deug la yene juddondo ci koñ bi wa yalla may nako fa kaddum ag sa kaddu agufa rafet lu ko rek ta jappale ko waye xam nga lo am senegal do dem duma dem lol nak moy ñak nangu dogal yalla gis nga nit ki lu ko yalla sédde rek lu mu neew neew na sant xamne amna ko xagn xeyna mara gi wax ci stade ma sha Allah ñu ko deg ñu koy gëna télé yow ya nga ci koñ bi doy lol koñ bi ta xamne amna ko xamanteni amul koñ bi masalan ki ndugé fuko juroom wala ki ndugé 1500 jëkkeeram jox ko xaliss muy xép gën ci marché bi dajé ku bot dom niko may ma 100 francs moy bu amone xel le ko borom keureum jox du ko xeb gis nga yalla yalla lu mu la jox rek amna kum ko xagn dafa am ben way ñi ni waji moko bind ci ben téré mu ni waji dafa tok ñetti fan lekul xif diko bëgg ray xamna ni sambala sant mom mu tok ñetti fan lekul xif diko bëgg ray mu genn ci buntu kër ga daanu teud am ben mbayen bu dajé mom ci yermande ju bari ji rek niko señ bi lan la mun ko xifu may bëgg ray ñetti fane ngi lekuma mun ko gis nga kër ge ngay seen ben si fa dekk bis bu ne xar lay lek xam ni ke ngi xif bay bëgg de ke di lek xar mu japp ko ba ci buntu kërëm niko suma la duggalé nak day xam ni ma la fi indi mais da ko yob ci buntu kër ga bay ko waji da japp buntu kër ga daanu duggu ci biir kër gi naka la daanu mom fekk si mi set daanu mom itam teud mun ko señ bi duggal wax ak man mun ko ral la mun ko ñetti fa na ngi lekuma xifu may bëgg ray o mo luma lek waji ne ko billahi wallahi ci suba ba legi ma ngi fi teud dama lek ba amé intoxication alimentaire xama ki xif bu mën ta dox ke lek ba teud waji ñu tek ba ciag ni ku xif rek dafa am ku lek sa wal lool moy synthèse bi moy ku xif rek dafa am ku lek sa wal gis nga yalla limu la may doy loko te xamni amna kumu ko xagn lool la cey jàngé kon nak na yene rafet fi may danale nak moy luñu def lu mu reey reey luñu def lu mu reey reey nañu jéggulu yalla dama ni ñi tuup am xey su baxul dañuy defar ngont gi Boubacar amna ci ño xamanteni ci ñun jaar nañ fo xamanteni bëggatuñ sax koy netali mais nak il n'est jamais trop tard pour un nouveau départ gis nga julit da ngay tuup rek mara amna ben way bu ñu wax Abu Nuwasi Abu Nuwasi dafa kacior Abu Nuwasi bu demé ci bar bi da nan boma joxé kas sangara bi da nga namé am kas sangara bi xam nga pour lan na nopam dégg turu sangara
bu ko defé suko déggé rek beutam gessu gis ka sangara bi bu ko defé loxo mën ko jëli xam nga fofu la say say yam moy soma joxé kaas bi né contanuma dem parti bu ko déggul moy nobbi kon yu xumeel é am kaas sangara bi mais abou nasi bimu génné aduna am ben nit yalla bu def ben tawsul bimu defé tawsul mu gis abou nasi aljana waya affaire bi jaaxal ko mën ko yow katchor bi nan nga def ba duggu aljana abou nasi niko yene soxor way yalla soxorul gis nga nit ñi yeen say nga deg ko xamanteni namuy firé da nga xana ki mom la yalla deng ciabi safara wala mom la yalla jox ciabi aljana mën ko yeen soxor way yalla soxorul mën ko bo démé sama neek ëkk gi ma ran teud parce que bu ñëk loolu la gaay ran teud ëkk muni bo duggu sa lox sa lox suuf ëkk gi amna ben foy boy gis foy bobu lettre bobu la bind yalla yalla nangul mako mara xam nga lu bind ci lettre bi xam nga lu ci bind ya rabbi in azumat zunubi kasratan wa qad alimtu bi anna afuka ahzamu ci gatal moy yalla li samay bakkar di bari bari way sa yermande ko op way yalla budé ñu bax nga fi nekkal ñun ñu bon fan lañ jëm way yalla jéggal moy ku la bëgg la dama joom rek yalla duggal ko aljana الفجر ومطلق الخلق قد واسع الفجر ومطلق عن زاهد البال dafa am ben nit yalla mu netali ni dafa am ben way mu def ben bakkar bakkar bi tere ko nelaw xana xamul lolo gën yent bi neena yene ngi def bakkar di retane duggu safara di joy motax ndaw ñi legi ku yabul titel len da ngay gis legi ku dem tejj sa saison ba pare ñew di netal sa gaay no sama saison nima ko tejj neexna moy yaangi def bakkar di retane yent ne di nga duggu safara di joy neena ki def bakkar di retane na duggu safara di joy waye ki def bakkar di joy nak duggu aljana di re waji da def bakkar mu taxaw ci côté geejgi di joy joy metti bakkar bi diko joy ba ay beutam newi yalla ilham ben picc xam nga picc bi numuy def day ñew ci tafes gi day ciap ci souf ci di soti ci bir geejgi waji fatena joy mais mi ngi xol picc mi mu jek ba ciag ni picc mu wayaw lo bëgg def ni mun ko dama bëgg sekk picc gi geej gi mun ko sabek bu ndaw bi mun ko mom nga bëgg sekk geej gi mun ko waw mun ko ya ñak chaxan sabek su ndaw si da ma na sekk geej gi mun ko ya ma gëna ñak chaxan sabakar su ndaw si ak yermande yalla tol ni geej ya ma gëna ñak chaxan motax yermande yalla dafa yaatu il n'est jamais trop tard pour un nouveau départ yeen say dama ne am xey su baxul dañuy defar ngontu gi nak moy jéggulu bokku na ci waye ñaaral biit nañu rafetal jëmele ci suñuy mbokk yoonte bi neena gis na ñaar mi ngi raam dem ci ñek bi ne taxé di leen jitu ñaar yi motax ñi alku ñun ko ya rasulullah ñaaré ban ak ban la mu ne iñaanante ak soxorante xana xamone iñaan moy tax iñaan moy tax lu sa mbokk am rek do ko yene iñaana tax motax ñu wax ni ki iñaan na japp ni yalla lay beurel neena kiñan da tardé ñak kiñan yow ci fajar muni kon ñaar ngi xédi len jitu mo len tardel moy iñaanante ak soxorante muni iñaan moy tax ni lu nit am rek do ko yene muni soxor nak moy tax lu dal nit nga yene ko ko yentib ci la wax ni walazi nafsul muhammadin bi yadi la tadkhulu jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu ne du ngeen dugg aljana mukk lolou da ngeen gëm waye du ngeen gëm mukk lolou kenn ku ne li ngay yene sa bop dang ko yene sa morom kon mbokk yi nañu rafetal jëmeul suñu digënté kenn ku ne li ngay yene sa bop dang ko yene sa morom gis nga yu bax yi fi nekkon tumuranké na
ta mawrana sayyid hadj malik yalla nuko yalla fayal sayyid hadj malik waxon na bu yag ni xana xamone yu baxi day tumuranke bu ñeuk da nga nan gis mag mu ne ci koñ mag mu jigen mu xey amul lu mu togg mu doxantu nak ba ci keur nawlem niko jox ma fofu kilo ciep tay de keur ga dara neuf waxtan ak mom mu jox ko mu dem togg du la ko lajat mukk nak parce que xam nañ sekk ngeen ko mais leg koko fi defal jamono day toba ci ak re xaqa tay te gis nga am na ño xamanteni mu la bëgge netal la dañuy togg retan manam kenn laju len ko de ño toba ci ak retan no diw mo bari tiaxan lan la fi de la ñew sank dima lepp 1000 francs pour agn lama yoron mom la ko jox commencé retan di yaqub deram kon nañuy sangante suturo gis nga kenn ku ne ci ñun ya nga sik bo xamanteni bis bu ko yalla gennewul nit ñi dun la setan mo do sayyidna abubakar dafa waxon ni yazununa bi khayran wama bi min khayri walakinni abdun zalumun kama tadri mun way gis nga yalla sol na mbum mo xamanteni kenn gisu sama sik motax ku yalla sutural del sutural minde fi bu la yalla suturale del sutural minde fi lolou mo am jariñ kon nañuy rafetal sun digeunte ak nit ñi lolou tumaranke na de way ñaaral bi nañuy muñ tañuy sante yalla nañuy muñ nañuy sante yalla ñaar yoy nak yu tumuranke la est ce que xam ngeen ni ki sante ki muñ aljana la ñëm samb ki sante ki muñ aljana la ñëm waji da nek ci koñ bi waji da nek ci koñ bi jabar ji mo dakk ci koñ bi ba jegg ci koñ bi dañu sopp jabaram ndax rafet waji dafa ñaawa ñaaw ba xalé ci koñ bi dañ ko ragal ndax ñaawayam waji tok ba ci agre xol jabar ji ci koñ bi ba jegg ji ci koñ bi dañu sopp jabar ndax rafet waji mom nek ci koñ bi mo gëna ñaaw ci koñ bi ba xalé ci koñ bi dañ ko ragal da am sama ben xarit dama ko musala ñu ko xam nga diw fekk ñoo bokkon université man ko xam nga diw mu ma ñoon seen famille te seen kanam mel ñu soko yew xam nga jigen mom bu la xasse rek ngay bëgg xar suuf duggu ci man ko yow xam nga diw mu ma ñoon ci seen famille te seen kanam mel ñu soko yew man ko wa kanam gu soko yew mom nu mi mel mais waji dafa ñaaw ba ñepp xam ni ki da ñaaw ben bis waji tok ci ëtt ba ci ak rek jakkaro ak jabar ji di xol jabar ji di retan te won nopi di retan retan ni met jabar ni ko andi jay la muy re rek mu jek ba ciag ni ko dama xamni mak yow adina la ñëm mun ko lan motax mun ko dama xamni man nima ñaawé te sa yow ma xolé rek yaangi muñ yalla mi nga xamni moma la natto ma xamni yow ni nga taaro sa yow ma la xolé rek ma ngi sante yalla mi nga xamni moma la wërsegele ma xamni ki muñ ak ki sante adina ay seen kër te maamu amene mbay mi wara ñëw tafsir malik mbay neena xana xamul nit buñu la toñé buñu la toñé nga mëna muñ nga fay neena ñettal ci fekk bi nak jigeen ñeko mom ki dañu ko toñ mu mëna muñ mu fayu neena ñette ko ci fekk moy bi ñëk da ngay réccu te réccu day fekk jifu wess bari na ku xulo ci mbedd bu duggé kërëm di bu garay bopam di réccu mu ni te réccu day fekk jifu wess mu ni ñaaral bi nit ñepp dañ lay jéppi ndax woro xamul ku fay ku xamul ku togn ku fay lo xam mu ni ñettel bi yalla daf lay jéppi ndax inna lillahi ma'as sabirin mu ni bu fekke nak dañu la togn nga mëna fay nga muñ ñaaral tay fekk ñettal la tay fekk bok moy bo aggé sa kër di nga gëna naw sa bop li tubab di tuddé on répond les imbéciles par le silence le sénégal ñi fi dégg tubab bari wul imbécile du saga xam nga imbécile moy lan moy celui qui ne sait pas ce qu'il fait ou ce qu'il dit c'est lui l'imbécile mun nek nit bu lay wax lo xamanteni amul ndariñ xamul limi wax amul dalil neena bul ko tontu moy nopil bo agge nak gëna naw sa bop neena ñaaral ba madukhuna inna nas nit ñepp lay tag mais diw dal jambar la elas jambar la cheikh ko fekk ci tante bi yak ko lu melni xeme way siggu sa xol ko la do imam shafi da nek ci dekk bi fum waxtane rek ñepp ko daanu xana xamone iñan borom xam xam lañ ko jaay neewna borom xam xam booni daam saxu mën la ayna de daam saxu mën la mo day takale rek waye ayna du la ko wax mukk iñan borom xam xam ko jënd imam shafi nek ci koñ bi fum waxtane rek ñepp contane nek amna borom xam xam yo xamni loolo leen di bëgg ray ñi wër nan ki xamul dara lamañ bay neex
mais nakolo ko imam shafi deg pour baña am problème mu tok keureum soppé meñu ko imam dañu bëgg nga tontu gaay nan xamoo dara dañu bëgg nga tontu len comme nenañ xamoo dara imam shafi ni jaruko halu sakatta waqad qusim ta qultu lahu inna jawab li bab ash-shar miftahu mu ni ñom ñi wax dañu xamul way yeen ñi ma na tontu len xamulen xana xamulen ni tontu moy tiabi bi ubbi buntu ay mo ra jigen ni ba defanta xewé le keuri tass mais ba muñ xewé meñu keur tassul mo tax keur yep ñu ci fitna legi da ngay gis ñaar ñu bokku nday ak bay ñaar ñu bokku nday ak bay la wax tak ta la tañu tak soxna ay complice dañu won ñu tak soxna rek ken dootu jaarotal mo tax gis nga jegg ji bu ngeen muñu rek keuri jak li nak yeen ko mom waxna ndaw ñu sank mais bu ngeen muñe rek keuri jak ta nak seydou hadj may daf ñew titel hadj may neena amal qiyam fa innaha ka hiyamihim way wa ara nisa ala khayri nisaaha neena gis na keuri fi nekkon dem ñofi nekka tay de mais ñiko dekkewon dem ak ñiko dekk tay ñew wute motax ñu ndek ñi yamuñu sañu tay ni motax nañ leen def reference nañu gorgol lool buñ ko defé inshallah rabbi keurip na jagat ñi del du nuy suñu wayjuri ñu ngi leen di ziar bu baaxa baax alhadj may dafa wax ni fo fekk nit ku baax ci jotay rek mawdo neena nuy ko gis ni alhadj malik amul njangalem lu mu bayyi xana xam alhadj malik bind na ben téré bo xamni hantratul murid dem na ba bind ci li teji ak luy ubbi waté dem na ba wax ni ki nga xamanteni day jël pousso di ñew yirem ci kaw né da koy tej seydou alhadj malik dem na ba ni ki jël bant diko sukuroto da koy tej seydou alhadj malik dem na ba wax ni ki tok ci buntu neek da koy tej manam yu ne la ci wax kon alhadj malik lepp lañu jangal lepp la la jangal njabotam seydou alhadj malik mom neena bo fekke mag mu bax ci jotay nuyu ko tatagal ko jox ko waccu wayam ñin ko mawdul tax muni waxalam bi anna tariq alqawm darisatun wa qalu man yadahi hal yawma kayfa tura muni dess na tuti rek lu bax lay rap ñu bax ni dess na tut do len gisati muni kon fo gisama mu bax rek japp ko tatagal ko kon sunu bayyi